boo xam ni woowu ma ko téléphone mi ngi may dégg bi ma koy njëkk woo ne ko dégg na sa kër dañ ko attaqué Mbour la nekkoon. mais man nag du ma woo man dama koy wax fii déggoo ma ne. oh je sais voilà wuyu ma. non xam nga du loon def tamit wax ko dama lay expliquer rek pour nga xam. bu ñu teggee suñu micro yi déglu ma wax la fii ñun ñii ñëpp bu ñu teggee suñu micro yi ay kii la kon wóllare la da ngay dem fii il faut xoola gis nga da ngay toog ci plateau yi gis ñaari politiciens ñuy rayante seen biir kii nekk opposition kii nekk kii ñu pare mu mel ni yoon ñaar ñoo nekkoon ci kaw plateau bi après je me dis mais attends donc finalement nit ñi mën nañu défendre seen ay positions mais il faut qu'on se respecte et il faut qu'on protège tous les Sénégalais yëpp dañ la war a protéger nit ñi dañu war a wax seen xalaat quel que soit boor bu ñu nekk ba pare wax ko dem tëdd seen kër ñu bañ leen di persécuter kenn mënatul wax boo buggee wax di yaa ngi xalaat ni dañ may xaj ci internet bi loolu dafa war a dakk nit ñi dañu am courage man lu leen neex nañ ma ko yekk mais man quand je dois dire quelque chose dama koy wax kenn mënu ko dindi merci. li ma ciy dolli par rapport à l'incident quand il y a eu cet incident moi ma position mooy quand j'ai échangé avec Bouba je peux me le permettre dama ko ne quelle que soit la situation le groupe Futurs Médias doit rester et on restera professionnel à n'importe quel prix je veux dire même si les gens venaient nous tuer fii li nga xam ne moom nga mooy sa référence mooy sa base loolu mooy tax ngay liggéey mais pour honorable wala pour Batou Charles tu vas pas le lâcher c'est ça une conviction c'est-à-dire que les gens resteront et seront toujours professionnels maintenant nag bu ñu ko sanctionner négativement c'est les Sénégalais bu ñu ko sanctionner positivement c'est les Sénégalais mais nous Sénégalais comme eux on restera dans notre ligne. D'accord avec toi ñi ngi may dégg aussi nous tous sonn nañ fan yi ndax wuyu téléphone ak bon ñuy soutenir ñeneen ñuy kaas am na ñoo xam ni ne ma on n'est pas d'accord avec vous ñi leen di attaquer bu leen joxati ñuy waxee foofu ñi ma woo xam nañ ma wax ma loolu ñi ngi may dégg aussi ma réponse a été quel que soit li ñu wax nga xam ni d'accord ñu wala baaxul ci ñun mu ne on va continuer à leur donner la parole donc vous ne pouvez pas ñu dóor la nga fayoo noonu c'est pas comme ça qu'on va faire on va continuer à leur donner ñi ngi may dégg ceux qui ont appelé pour abonder dans ce sens ne ma arrêter de donner la parole à ces gens-là man leen non on va continuer à leur donner la parole ne ma da ngeen ñàkk fayda man leen boobu yoboo métier bee ko laaj c'est pas grave donc pour dire que Birima tamit chaque jour maa sawu naa ko benn yoon defe naa laa ko woowul et xam naa événement yee ko jàpp non déglu ma il m'a dit der yow yëgu ni dañu toj sama kër ma ne ko foo nekk mu ne ma Mbour ma ne ko mais Birima yow démb rek laa la woowul téléphone bi doyul booy wax da ngay wax mu oui mais bon démb rek laa la woowul ma ne ko foo nekk mu ne ma maa ngi Mbour ma ne ko kon baax na yaa ngi ci jàmm alors Cheikh Oumar pour revenir au débat ñuy massawu donc Birima Ndiaye au passage comme moom ba ca këram la ñu mujj yegg ci li nga fi dégg yëpp comment est-ce que ça peut expliquer quand même cette explosion de violence l'expression d'une colère comme ni Malal waxee Charles Faye violence bu naka la ko bu ñu xamul planifié voilà et planifié je reprends li ñu wax parce que j'ai noté est-ce que yow li ñu fi wax yëpp doy na la quand même ci expliquer ou comprendre cette explosion de violence waaw bon xam nga moom affaire yi ku nekk mën nga ci am sa analyse parce que quand même dund nañ fi politique nag dund nañ fi Ablaye Wade contre Abdou Diouf ça a été très violent à un moment bu ñu fàtte ne chaîne vélo yi ñu doon jël di dóorante ñuy attaqué loo toj fi ay car Sotrac avant nous il y avait 68 qui était très douloureux après vivre nañ fi l'arrivée de Macky avec ñoom Malal Y'en a marre ñoom Malal nii maa leen njëkk jox micro université mu ngi ni toog ba kenn sañu lay jox micro man maa ñëw ba ci ñoom tàllal leen micro jox leen c'est la liberté d'expression mais nag dafa am loo xam ne mënuñu ko nangu te buuba maa ngi koy remercier ci loolu man bugguma ku ma bun xalaal c'est sama liberté d'expression da nga mën a réclamer yow say droit noonu nga war a am respecter droit wu ñeneen moo tax ba affaire yi commencé man dama ko bind sama page ma ne bu degsee bu dul kenn man kese ci Sénégal pour défendre li nga xam ne tey mooy le Sénégal dinañ ma fekk seen yoon parce que nag nee naa Sénégal Macky Sall moomu ko Ousmane Sonko moomu ko Charles moomu ko Malal moomu ko dañ ko bokk man mën naa toog ne je revendique mon droit constitutionnel pour lii de la même chose Cheikh Oumar mën na taxaw ne je revendique mon droit constitutionnel pour la paix parce que j'aime mon pays chacun a une histoire dans ce pays Charles wax na ko ñun màgg nañu Karak
dund collatéral fekk nañ ko lu ne fekk nañ ko fi mais dañ doon ànd ci symbiose dañ doon ànd si jàmm mais dëkk bi dañu dem ba ku nekk noonu keneen ki la c'est-à-dire que bu mën na àndul ak Sophie tey ñu noonu loom ak Sophie ce n'est plus une question de compétition de gagner de perdre dans la dignité c'est une question de violence verbale et je le vis dans les réseaux sociaux je le vois un peu partout que les jeunes se tapent très fort et ils ne s'étaient pas sur les questions d'idées gis nga mën nañu wax ay liggéey amul man j'ai pris de moi ba ma nekkee député pare mala la ngi nii xam na li may wax dama pare on m'a tout proposé ma dugg ma delluwaat assemblée nationale ba dem créer benn observatoire man rek maa fay mag ña si des ñëpp le minimum d'âge 25 ans la ñu am mais je fais là-bas quoi je les coach Aliou Ndiaye mu ngi ak man depuis 2015 ma koy formé Marème Soda bi nekk député def na 3 ans avec moi ma koy formé ñi nga xam ne tey moom ay ñoom Khadija Diakhaté ay ñoom Manu dama leen jël université indi leen aw ma xaalis aw ma dara mais je les forme di leen tàggat Révocap Marème Soda mu ngi fa di def liggéey bu am solo volontariat la koy defee gëm dëkkam mais tu peux pas dire au Sénégal kii mooy gën a bëgg a dëkkam que kii te kenn tukkiwul gën a dëkk bàyyi tu peux pas il faut qu'on revienne à la raison aujourd'hui lii ñu fiy wax yëpp je suis désolé mais am na fu ko politiciens yi eggul te waru fa woon egg parce que nous on attend de nos hommes politiques ban boog bu may def politique qu'on ait un débat d'échange d'idées nga teg ci table bi nga ne la situation de la jeunesse c'est quoi quelles sont les solutions à apporter Pape Djibi wax xalaatam ma ne ko non Pape Djibi je suis pas d'accord parce que li nga wax structuré wul fii ak fii ak fii ma jox la solution par rapport à ça man la par rapport à la pandémie le secteur li nga xam ne moo gën a crucial tey mooy nañ ko yóbbu agriculture l'université prenons 3 mois ne jeunes yi boo leen demee ci Babacar Ngom fële muy def agriculture am jox leen ko mu defal leen benn diplôme ngeen def ko crédité ko si seen cours yi moo gën ni ngeen toogee nii te defu leen dara mu nekk stage mu nekk formation les jeunes aussi aujourd'hui Sophie ils ont un problème de coaching ils ont un problème d'orientation ils ont un problème de responsabilisation et ils ont un problème d'évaluation jeune bu la ci génnal man j'en vois chaque jour ñëw sama bureau damaa bëgg liggéey la ma lay jëkk a laaj mooy lan nga xam mais ils ont un problème de savoir lu ñu bëgg seen bopp donc avant que tu n'investisses encore 300 milliards écoute comprends et essaie de voir aujourd'hui fan la faay yi nekk ak fan la ñu kii gis nga bëgg pandémie bi amee ma jox liggéey jeunes yi ma àndal Cheikh Oumar Thiam ak Manu benn liggéey bu ñu dénkoon ci pandémie bi mais ils ont fait un travail excellent sur Ndingler ak Diamniadio et je l'ai donné au président ma ne ko mais autour de Diamniadio créer des serres agricoles xale yi di dem di fa liggéey mu nekk de une sécurité alimentaire de proximité ñii di jënd si à côté di dem pour au moins ñu am lu ñu téyeegum mais aujourd'hui les DAC et les PRODAC ce sont de bonnes choses mais au lieu ñu koy jox état bi du ko parce que la faute de l'état en réalité c'est que l'état veut devenir entrepreneur l'état ne peut pas être entrepreneur ils peuvent dire que on a investi 600 milliards ça ne peut pas se justifier parce que le secteur industriel est faible tey ñi ñu waroon dóor tey c'est pas seulement ay dem ci Macky dóor ko parce que liberté d'expression nañ ko fi wax je peux aller jeter des cailloux ñoom malal li ñuy wax nii yëpp on a fait ça ensemble mais je jette des cailloux je ma casse affaire yooyu ma ñibbi si ne la grand Charles jox ma ndox ma naan mais tu n'as pas réglé son problème il est libre il parle il est démocratique il parle mais le gars a faim le gars a soif c'est pas une question de liberté d'expression pour moi c'est une question de dignité économique je trouve un travail du ma am temps yi dem di yàqi parce que je préserve mon outil ni ngay wax li buuba di wax jour boobu muy am tension fii directeur bi di wàcc fii lañ fekk ñuy def émission ak Abdoulaye Cissé on était tous tendus ma génn ma ne Maawa ma ne ko booy ñibbi naa ànd ak yow mu dema non c'est pas la peine et pourtant bokkuma ak moom dara mais dama gëm ne sénégalais la pour man nekk na APR il a des idées à défendre mais il n'y a pas une nécessité de menacer des gens d'aller sur les réseaux sociaux di filmer kër jaamur di ne dem leen lakk diw il faut qu'on revienne à la raison depuis quand soit on est des Sénégalais soit on est des sauvages te man li may wax c'est la responsabilité des politiques yow jiite woo su fi jiite wul yow jiite woo buuba jiite wul kenn jiite wu fi c'est les politiques ñooy jiite ñoom ñooy bëgg am pouvoir donc le discours c'est eux qui le portent ils le porteront soit avec responsabilité ou ils ne le porteront pas avec responsabilité on va chercher des gens qui vont le porter avec responsabilité parce que nag on a ce choix libre là de dire on va choisir tel pour diriger notre pays mais bu ñu demee nag ba benn instant boo war ñu bun xataal man nee naa
Sénégal kenn mënuma bun xataal ba du ma wax lu ma xalaat 12 ans Macky lu mu wax seetaan ngeen ma teggi teg fële mais musuma manqué Macky respect c'est le président de la République et il le restera tant que la Constitution le laisse en tant que président de la République mais chaque jour où je ne suis pas d'accord avec le président de la République je dirai monsieur le président je suis pas d'accord avec vous et je l'ai fait pendant 12 ans jar na may saaga jar na may xeex maintenant il y a des moments où au moins dans des nations on l'accepte il y a des tensions nit ñi génn xuloo xeex sànnante xeer mu am fu muy dal parce que aussi après la guerre il faut la paix mais li wax Charles wax dafa am solo il faut pas faire fi chaque jour de ces problèmes là parce que ça va être récurrent il faut arriver à un moment on s'arrête on les identifie on les quantifie ni ko Pape Djibi waxee boo génnee Sénégal Dakar bi tu vois les femmes avec ñuy jaay sow ci yoon bi loolu la ñuy am tu vois des femmes qui marchent des kilomètres pour pouvoir aller travailler des jeunes qui font des mais il y a une équité économique dans ce pays qui ne dit pas son nom je dis sur un territoire de 544 kilomètres carrés tu investis presque plus de la moitié du budget mais les autres régions là vont être frustrées quand tu prends un terre tu mets autant de ressources pour que 13 régions yi fay ko te ñoom seen yoon nekku ci tu crées une inéquité sociale grave quand tu crées le BRT alors que toutes les autres régions 13 régions amuñu dara lu fu ñu doxo ak fu ñuy lekk tu crées une inéquité sociale et ça aujourd'hui il faut qu'on apprenne à revenir vers l'essentiel gis nga li nga wax ci mandat bi dafa am solo depuis 2019 j'ai dit que le mandat n'est pas une question politique c'est une question économique et on l'a vécu on a perdu 10 milliards presque des stations de service et je suis gis nga xam nga man je défends mon ami Guy Marius Sagna moom mën na défendre jaaykatu gerte caaf bi comme mën na dem défendre ko waaw Guy Marius baax na liggéeyam dem défendre mais aussi qu'on se dise la vérité gis nga affaire u patriotisme ak panafricanisme je suis d'accord mais il y a la réalité économique gis nga la réalité économique mooy lan 1700 travailleurs ñoo nekk Auchan 1700 travailleurs je défie un de vous ici ñu toog ci plateau ñu ne moom mus nañ dëgg Auchan gis tubaab boo fay liggéey amul qu'on me dise que quelqu'un gis na dugg na Auchan gis ci rayon Auchan yi ak ci biir surface Auchan benn tubaab bu fay liggéey ma jox la sama salaire mois bi ma jox la ko amul qu'on se dise la vérité 60% des produits sont achetés au Sénégal par des sous-traitants ndaw si créé na juyam mu koy jënde par Auchan kii defar na poobaram markam ñu koy jaay Auchan kii di defaram géejam ñu koy jaay Auchan tu veux faire croire aux Sénégalais que c'est à travers ces outils-là que tu vas régler le problème de l'impérialisme mais le gars qui est en haut il est en train de te rire parce que tu as créé 5000 injustices après parce que ñii nekk Auchan te liggéeyu ñu tey demal bu Liberté 6 bi lakk nañ ko pourquoi à quelle fin parce qu'il y a un projet mais à quelle fin on doit man sàccal ça je comprends mais à quelle fin on ñu taal benn Auchan parce que jël nañu et on l'allume man sama benn nijaay mu ngi may dégg dëppal ils ont moom moo loué Auchan ci suuf Chérif Aïdara doom ji woo ma complètement affolé mu ne ma mais ñoom nee nañ leen nañu jël ñu ne non du ñu yem rek ci jël dañ koy taal alors que le vieux c'est son immeuble toute sa vie il l'a construit ça n'a rien à voir mu ñu ngi dëkk foofu ils ont appelé la police ils ont appelé tout le monde mais c'est pas normal ay jigéen ñu doon traverser ay autoroute ñu dagg seen loxo dagg seen yére sàcc seen i affaire toj seen i oto ils n'ont rien à voir alors on doit situer les responsabilités nee nañu fii de nekk chaque chose dafa war a am ay cause bu amee cause day am ay conséquences mais tamit bu ñu waree jiite réew mi sur la peur et la torpeur man de du ma ko nangu je ne suis pas d'accord sur cette formule de faire de la politique on l'a fait avec des idées parce que tey ñi ñu ko jàkkaarlool ëpp lu ñu xel ëpp lu ñu xam-xam je vais le dire une fois pour toutes pour ngeen xam ko je vais donner l'anecdote moi j'ai sacrifié ma vie pour revenir aux États-Unis d'ici je me suis sacrifié les gens ne le savent pas te loolu laay sant sëñ Mansour Sy Djamil j'ai eu des problèmes avec mes papiers j'ai fait 5 mois de détention ñu déporté ma indi ma fii sama jabar nekk en état 2 jours laa def Sénégal ma tourné le dos ma ne ko toogal jëlal alal bi ma am yëpp je recommence à zéro mais musuma ko jooy kan moom moo ne fii tey moo ma gën a patriote je l'ai fait je suis resté 5 mois tu sais pourquoi je suis resté 5 mois alors qu'on m'avait donné la possibilité de revenir tey mën naa dellu aux États-Unis parce que ma femme était enceinte et elle était en train d'apprendre pour am certificat de sage-femme
mu ne ma chaque jour mu ne ma noti sol ma ne ko tant que amoo sa certificat fii du ma fi jógee le jour où il est venu elle m'a dit que j'ai mon certificat je suis descendu à l'aéroport de Sénégal ma ne ko may ma tuuti je vais te montrer que je vais revenir là-bas j'ai la possibilité de retourner mais ce sacrifice quand je le faisais j'ai dit à Serigne Mansour Sy Djamil je reviens pour reconstruire et participer à la construction de mon pays et je l'ai pas regretté donc quelqu'un qui sacrifie son outil de travail pour jox ko Sénégalais yi lu mu wax ci Youssou Ndour ñu dañu judd fekk ko fi kenn mën na ne Youssou Ndour tey ñun ñi fi ñëw ñoo ko gën a liggéey dëkk bi c'est pas possible il faut qu'on accepte dans ce pays à respecter les gens il faut qu'on accepte dans ce pays waa Atlanta ñu ngi may déglu waa Cleveland ñu ngi may déglu quand il y a eu des difficultés aux États-Unis dama doon taal sama oto jóge Atlanta dem New York dem fii dem fële di jàppale Sénégalais yi mais je le faisais pourquoi parce que j'ai l'amour du prochain mais si bu ñu toogee ba ci dëkk bi nag man mun naa la nangul suñuy différence bokkuñu mais du ma la nangul nga saaga ma loolu du ma ko nangul benn Sénégalais et donc il faut qu'on revienne à la raison dafa am lu ñu suñu maam yi bàyyi fii Sénégal n'a pas commencé en 2016 n'a pas commencé en 2014 le Sénégal a commencé bien avant ces événements-là et ñi ko fi soxla dinañ ko fi bàyyi seen ginnaaw duñ ko nangul kenn mu yàqal ñu suñuy réew maintenant on sait qu'on n'est pas un pays parfait on sait qu'on a des difficultés que notre Assemblée nationale n'est pas à l'image Sophie ñun suñu combat xam nga lan la day qu'il y ait 30% de jeunes à l'Assemblée nationale pourquoi pour qu'ils puissent s'exprimer et dire leur douleur par rapport à la société parce que si cet outil de communication n'existe pas à l'Assemblée nationale qu'est-ce qu'on va faire voilà loolu mooy xeex bi nañu yóbbu xale yi fi ñu ko jooytoo ñu nekk fa ñu mën a jooytul seen bopp parce que le pays nag du ñu nangu kenn yàq ko et ça dinañ ci taxaw farlu ji ba nga xam ne tey Sénégal on va le préserver. Cheikh Oumar dafa wax lu am solo may ma interpellé Sophie ndax trancher le problème sànq Charles monsieur statistique wax na ko 44% des Sénégalais moins de